gon, don, fon, gon. Deuxième bi zon, lon, mon, non, pon. ñëwal ci troisième bi ron, zon, ton, von, zon. aywa ñëw ci quatrième bi waaw mooy les ballons est ronde. Voilà. La salle est ronde. Voilà xoolal fële bu ñu nee les ballons est ronde mooy maanaam ballon bi dafa rond. Voilà boo ñëwee fee ni la salle est ronde. waaw est ronde maanaam salle bi def voilà très bien yaa ngi ñëw de alxuraan bu jiitoo sa dënn rek da ngay xam quoi. voilà su ko defee da ngay ñëw ci sixième bi les ponts est long mooy pont bi dafa long dafay gudd waaw dafa gudd. voilà nga ñëw ci septième bi voilà nga ni les bébé est mignon mooy xale bi dafa rafet voilà nga ñëw xoole fële nga ñëw ci huitième bi nga ni elle a trompé son mari. voilà mooy elle bu ne elle mooy ku jigéen ki dafa trompé sama borom kër mooy elle a trompé son mari. xam nga la léegi ñëw ci neuvième bi te jeexal neuvième bi ñëwal ci neuvième bi léegi il a trompé waxal il a voilà sa femme. il a trompé sa femme. voilà mooy ku góor gi dafa trompé sama soxna waaw ku góor gi daa trompé sama soxna léegi arrêté